bokk yi ci ndigalal kilifa yii fi toog ñi ngi ñaan ku dégloo yàlla na Sëriñ Tuubaa fat say aajo zahiran wa batinan li ñu fi indi tàmbali nañu ko dégloo ak yar ak i teggin ni ñu xame woon taalibe yépp waa kër Sëriñ Tuubaa rawatina nag nun waa kër Sëriñ Bachiru nanu ko déglu ci yar ak i teggin te it bu ñu yeggee ci di war a laaj képp ku soxlaa laaj dara nga bind ko ci kayit indi ko fii ci taabal ji ñu jottalil la ko kilifa gi mu tontu la bu la neexee mën nga caa def saw tur bismillah gannaaw sëriñ bi joxe woon na ndigal ñu jox sëriñ bi mu tàmbali ñu dégloo. laaj gi nag baax na sax waaye dañu ne li ëpp njariñ mooy déglu jariñu ndax sëriñ bii toog di leeral tey lépp lu mat a wax dana ko wax kon yaakaar naa ne daanaka laaj yi sax matul di baril dañoo jot ndigalal nag jot li leen ko kon lu gën a gàtt rek gënal nu ci ndax waxtu wi dafa guddi bismillah. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala ashraf alanbiyai walmursalin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain kulli man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin bokki jullit yi bokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu lu bari di leen sant di leen balu xaq di leen ndokkeel bis bi di ñaan képp ku fi toog suñu borom defal la saadatal abadiyate bi jaayi xaadimi rasul alayhi salaatu wasalaam fi dikk lépp loo def ñu baal la ko sa giirub dund fi dikk jële fi barke jéego boo jéggi dem ak dikk suñu borom def koy daraja ca àjjana yawmal qiyaama kon bis bi ñu jagleel Cheikh Ahmed al Bachir gannaaw bi ñu ci ndokkeelee suñu bopp ndokkeel leen ci daje bi gannaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonant bi alayhi salaatu wassalaam di sant suñu ñaari xarit yi nga xam ne benn lanu muy sëñ Saalix Mbàkke sëñ Muntaqa xam ne amu ci kenn koo xam ne mat naa ci yow seede ndax suñu diggante yàlla def ko bu yàgg kenn ku ci nekk sama diggante ak moom ñépp xam nañ ko sëñ Muntaqa xam bi mu nekkee doomi Cheikh Ahmed al Bachir waaye jikkoy boppam ak melow boppam boole na moom bu yàgg muy koo xam ne ku ma naw la ku ma sopp la koo xam ne ku ma bëgg la itam gannaaw kon sopp naa ko naw naa ko bëgg naa ko ci ay meloom ak jikkoom ak bëggam lu baax di it nit koo xam ne suñu borom daf koo def ci wommatekat yi nga xam ne dañuy xettali mbindeef yi loolu nekk ci moom boolenu du luy dañ day luy sax ba faw di yokk ba abadan sëñ Saalix daanaka sax loolu ma di leen ko wax moom itam ndax dafa fés no bokkoon nekk ci réewi arab yi di sàkk xam-xam te lu jiitu loolu it yàlla boole woon nañu li mu wax ci sëñ Muntaqa lépp nekk ci moom xam-xamam it du lu kenn umpalewu di lu bir àdduna bépp mu di njiit loo xam ni day leeral yoon wi xotti ko
jaarale ci xale yi nga xam ne ñu gannaaw yàlla moom la ñuy wax naan ñooy yaakaar yi ëllëg bu ñu jubee jubal seeni doom ak seeni jarbaat jubal seeni sët l'islam di wéy di dund ba faw bu ñu leen sàgganee ñu jàdd yoon fu sës ci ñoom jàdd muy rëq-rëq ci diine képp koo xam ne nag jóg nga taxaw nekk kenn loo xam ne dangaa sukkandi diine taxawe ko am nga daraje saxaaba yi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëral diine ba ku ñëw mën cee jaar kenn dootu ko tere kenn. xam ngeen coono yi nga xam ne ñoom la ñu jànkoon tooloon ñoom ñi njëkkoon a sos diine ji tëral ko leeral ko bindee fi naq nañ leen ci ndox lakk nañ leen ci safara yan nañ leen ay doj yu tàng yu diis rey nañu leen génn nañu leen lakk nañu seeni kër tumuraankeel nañu leen nangu lépp lu ñu amoon xam ngeen nit ñi njëkkoon a topp Sëriñ Tuubaa it jaar nañ ci jaar yow ñi yàlla defaral nag ñu am xéewalu jubbanti ay nit te dajuñu loolu seen chance la sallallahu alayhi wa sallam nee na laa tazaalu taifatun min ummati zahirina ala alxaq laa yadurruhum xilaafa man xaalafahum hatta taquma saatu adduna lu mu yàqu sama xeet wi faw mu am ci kuréel boo xam ne du ñu dañ mukk di taxaw ci dëgg di wane dëgg di womat ay nit di leen jaarale ci dëgg di leen wan yoonu dëgg di leen xamal yàlla ba adduna yi tukki yàlla na suñu borom boole ci ñooñu. waxtaan wi ñu wax ne nu fondement ko alquran ni ko sëñ Saliou waxee rek léegi alquran ku ko waxtaane nga sëñ Touba kon nag daan waxtaane alquran waxtaane sëñ Touba digganteem ak alquran. Cheikh Ahmadul Bachir mi moom bis bi ñu tàmbalee ko ci moom tax noo daje fii kenn ku nekk ubbi sa xol ngiruk cofeel ak yaakaar ubbi sa dënn ba mu yaatu fas yéenee jëriñoo lépp day dellu ci moom kéemaanug yàlla la woon tàmbalee ci jëmmal baatu ngërëm bu suñu borom tabaraka wa taala yëkkati jëmee ko ci sëñ Touba mooy bu muy dem te bàyyi ko fi tuddee ko Ahmadul Bachir xam ngeen al Bachir li mu tekki bi mu dellu see laaj sëñ Ndaam alluwaam fu mu toll mu ne ko laqad radiyallahu anil mu'minina sëñ Touba ne teqat ree ne gërëm nañ ma ci tukki bii ma jógee ma ñëw gërëm leen bégal leen kon Bachir Ahmadul Bachir di mbég di ngërëmal yàlla ba taxawee baatu ngërëmal yàlla ci sëñ Touba. ngërëm la nga xam ne moom la suñu borom tabaraka wa taala gërëm jullit ñi àndoon ak yonent bi te li ma waxoon léegi lépp dal leen ngir yàlla ak yonent bi ak lislaam ngërëm li leen yàlla tànnal nga xam ne keneen ku dul ñoom amu ko ñu defal ko sëñ Touba ci dem boobu ci taxawee seede si mooy Cheikh Ahmadul Bachir ñaari yoon mbég mi ko yàlla jagleel ci turu Cheikh Ahmadul Bachir mu wanati ko itam ci dellu seem gi ngërëm li ko suñu borom gërëm ci tukki boobu mu tukki woon nga xam ne ci la doon wax ci rum naa sukóor la si waj al masiri za jawfal faradil wara mislal mahariri nga xam ne tukkiwul woon ngir jëmmi boppam tukkiwul woon ngir njabootam rek tukkiwul woon ngir ay taalibeem rek dafa tukki woon ngir jaami yàlla ñëpp mu ñaan suñu borom tabaraka wa taala ne ko lii kun bikun sarmadan waj al masiri za jawfal faradil wara mislal mahariri na nga nekkal ma yow suñu borom ba faw sarmadan danga may nekkal te bañ cee jóg ba faw loolu la ñaan boromam mu may ko sama dox bii may dox nag tukki bi may tukki jëm ci géej gi na nga ko def muy faju aajo mbindeef yi nga bind yépp lil waraa la wax mislal mahaar yi ni bu nu dee waxtaane alquran waxtaan wu xóot la wu yaatu wu neex wu woom wu duun xam ngeen ne adduna ak fudul adduna kenn mënu la yëkkati sa loxo teg ko ci loo xam ne mën nga ne lii yàlla bind ko lu dul alquran du jaam bu ñu bind lu dul alquran alquran mooy li ñuy gis suñuy bët ci adduna te du mbindeef mu yàlla bind lu dul aw melo la wu bokk ci yàlla tabaraka wa taala dañu ne alquran fu mu jóge
ñu alquran de suñu borom tabaraka wa taala ne inna anzalnahu fi laylatil qadri ne inna anzalnahu fi laylatin mubarakatin wàcce nañ ko ci guddi gu ñu barkeel mu dellu firi ko ci inna anzalnahu fi laylatul qadri mooy guddi laylatul qadr ci lañ wàccee alquran fuñ ko fa wàccee fu mu jóge ak fuñ ko wàccee jóge ci lawhul mahfuz ñëw ci asamaan si gën si nu gën a jege ulama yi laajte ndax ba mu ñëwagul ci lawhul mahfuz fu mu neewoon ñu laaj ko benn aalim bu mag ci misra mu ne kenn xamu ko moom moo ko xamul waaye xam nañ ko alquran boobu mu ngi nekk fi ummul kitaab la ñu tuddee béréb bi nga xam ne mooy bérébu xam-xamu suñu borom bi tabaraka wa taala ni ñu koy faral di misaale mel ne daa ji nga xam ne li ñu war a bind lépp a ngi ci biir waaye formeegul béréb boobee nga xam ne li xam ne suñu borom xam na ko xam ne dana am lépp te ñëwagul bindaguñ ko dogal ko béréb booba nga xam ne ca la alquran nekkoon ba mu ca jógee dikk ci lawhul mahfuz bi mu jógee lawhul mahfuz ñëw ci asamaan si féeteeg nun ci guddig laylatul qadar di nekk nag gannaaw alquran dafa ñëw ngir former jullit yi former saaba yi di ay dërs yu ñuy jàng di ab yar di jubbanti mboolem alquran téeméeri saar yi fukk ak ñeent yépp benn yoon la wàccendoo ci lawhul mahfuz ñëw ci asamaan su mujj si waaye nag jibril jëlewu ko benn yoon indil ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam déedéet nu mu def gannaaw sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw ngir yar bindee fii former leen melal leen melo woo xam ne mooy tax ñu xam seen boroom xam nañ koy jaamoo jege ko mën koo ñaan mu may leen mën a ramm bu ëllëgee bis penc ba mën a mucc ci lépp lu di texee di ñuy nekk waxtu woo xamee ne rek dara xew na loo xam ne lii war nañ caa jajji mbindee fi wala war nañ leen ci delloo si ci yàlla wala war nañ leen caa leeral luñ xamul wala yahood yi bëgg a jaaxal yonent bi di ko laaj lu kenn xamul aaya ji dëppoog loolu ñëw ngeen xam ne kon aaya ju nekk am na lu mu askanoon xam ngeen ne aaya yi miraas biñ ko wàccee ci waxtu guerre jullit ña nekk ca xare ba di xeex ak yéefar yi kenn du wàcce ci ñoom aaya yi miraas ndax xam nga ne kon duñ ko dégg du dugg seen bopp duñ ko xam nga ne kay xar-xar lay wof ba tëdd ci lal bi muy faatoo kenn du fa àtte laay lu ñu daganal ak lu ñu tere waaye bépp béréb boo xam ne bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam toll na fa ak saxaaba yi lañ fa war a xam suñu borom dana ko tànne ca biir téere bu mat ba jox ko jibril mu indil ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu askanoon teeg béréb ba ak jamono ja ak circonstance ba mu dajeel alquran kon wuuteeg téere yi ko jiitu woon ñu tàmbali ci wuute ci li ñuy wax waxyu ak ilham téere yi jiitu woon alquran yi ci gën a bari ilham la ilham xam ngeen ne dana dikk ci ay nelaw dana dikk ci waxtu yewwute ilham bu dikkee maanaam ci boppam mooy dugg ci sa xol nekk ci sa xel nga xam ko waaye boo ko bëggee wax ca lamiñ wa nga nàmp yaa koy waxal sa bopp wax yu nag lamiñ wa nga xam ne wa muy dikkee du soppiku yonent bi sallallahu alayhi wasallam yokkul benn xaraf ci alquran wàññiwu ci dara noonu la ko jote ñu seet lamiñ yi nga xam ne ci la ay téere wàcc ñu classé leen ne ñetti classe lañu li tubaab di wax langue sacrée mooy luxa langue boo xam ne bii bu am ormay diine ju mag la yoo xam ne ji booy ñaan yàlla ci la gën a gaaw a nangoo booy waare ci lay gën a dugg xol yi moo am leer gi ëpp ci leer gu aw lamiñ mën a gàddu mooy les langues sacrées seen gannaaw li ci topp les langues liturgiques mooy yeneen luxa yi nga xam ne mu mel ne lamiñu yunaan ak lamiñu maa bay na nëxëree nii ña fa nekkoon lu dul abran ak sariyaan maanaam hébreu ak syriaque ñoom ak arab ñooy première catégorie bi suñu borom tànn benn ci lamiñ yooyu waxante ci ak doomu aadama yi gannaaw ñaari classe yooyu yi ci des yi ci tegu yépp langue profane la catholique yi sax mënuñoo def messe ci lamiñu français wala lamiñu anglais wala lamiñu wolof wala lamiñu séeréer ndax langue profane lañ leen tuddee langue liturgique wala langue sacrée rek ci lañ mën a julli goo xam ne rasmi la wala ñaan goo xam ne rasmi la suñu borom waxanteeg doomu aadama yi jullit ñëpp
ci lamiñu arab alquran nan la dikkee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax yu ñetti xaaj la benn bu njëkk bi sallallahu alayhi wasallam nee na malaaka mi day amee melaw doomu aadama rek amee melaw xale lu góor bu rafet boo xam ne du wuute nit ñi dara ñëw di wax ak man ni nit di wax ak moromam ma xam li mu wax lépp mu mel ne dañ koo gravé ci sama xol du ma ko fàtte mukk ñaareelu forme wax yu bi malaayka mi day ñëw nekk mbindeef mu wuuteeg nit ñi amee ay laafam wuuteeg nit ñi ay bët wuuteeg nit ñi loxo wuuteeg nit ñi tànk wuuteeg nit ñi lépp gën a rafet nit ñi ci lépp rafetaay boo xam ne boo ko nee jàkk boo gëmmoo nit day mel ne yaa ngi jàlloog moom boo geesoo foo xool da ngay jàlloog moom mu amee melo woo xam ne kenn mësula gis melo woowu bu ñëwee wax ak moom li muy wax tàbbi ci xolam mu wax ba àggale mu mel ne dañ koo bind ci xolam dootu ko fàtte mukk ñetteelu xeetu wahyu bi mooy bi gën a doy waar yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na mooy bi ci gën a metti ci moom buy ñëw day nekk ci melo woo xam ne dootu dégg li nit ñuy wax du xam liy xew day mel ne jóolooli boobu di sone ci nopp yëngal yaramam yépp boobu xeetu wahyu mooy bi ci gën a diis nga xam ne bu fekkente ne teg na poojam ci pooju keneen bu wahyu bi wàccee diisaayu wahyu bi dana tax bu ko xëccul tànkam rek poojam damm bu masaan war ci gëléem googu naaq xaswa la ko tuddee woon gëléemam gi mu daan war bu aaye di wàcc ci melo woowu gëléem gi dootu ko attan da ngay gis tànk yi di lox bu yéexee yës rek tànk yi day dal di damm mooy forme wahyu bi gën a diis mooy li ñu tuddee asrul masun mooy forme wahyu bi gën a kawe ci wahyu dégg ngeen sëñ Tuubaa ne axfaaliya sirral masun la su borom feeñalal na ma wan na ma wala dencal na ma pour ëllëg ndax minal abdadi asrul masun c'est xam ne boo ko xasee gis la xewoon ba yàlla bindagul dara ak li nga tiim ñoo yem képp ci yow boo ko xasee gis sa xol dootu mën a xalaat lenn lu dul lu neex yàlla lu dul lu ànd ak ngërëmal yàlla xeetu wax yu boobu nga xam ne mooy dikk mel ne jóolooli boobuy tëgg ci nopp yi yëngal xol bi yëngal cër yëpp ba nga xam ne bu metti ba nga xam ne ndox moo denc day way yonent bi sallallahu alayhi wasallam day ñaq ba ñaq bi di siit mooy ñetteelu wax yu bi xam ngeen ne wax yu day ñëw fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn mu fekk ko ci xare wala mu fekk ko muy lekk wala mu fekk ko muy waxtaan ak saxaaba yi wala mu nekk ci néegam wala mu tëdd wala muy julli lu dul wenn melo xam ngeen ne bi mu njëkkee gis Seydina Jibril alayhi salaam te jaaxle xamul jinne la xamul rab la xamul lu mu doon mu tiit di ko wax ko Sayyidatuna Aïcha bi mu koy nattu ba xam ndax malaaka la wala seytaane la daf ko ne ñëwal toog ci sama ndeyjoor bi mu toogee ci ndeyjooram ne ko ndax yaa ngi koy gis mu ne ko waaw mu ne ko ñëwal ci sama wetu càmmooñ mu ñëw ci càmmooñam ne ko yaa ngi koy gis mu ne ko waaw ñëwal ci sama kanam yonent bi ñëw ci kanam Xadija mu ne ko ndax yaa ngi koy gis ba tey mu ne ko waaw ñëwal ci sama gannaaw bu ñëw ci gannaaw mu ne ko ndax yaa ngi koy gis mu ne ko waaw mu dal di koy fab róof ko teg poojam ci poojam ne ko ndax yaa ngi koy gis mu ne déedéet nga xam ne kon melo woowu am na melo yoo xam ne sallallahu alayhi wasallam bu ca tolloo wahyu bi du ñëw waaye lu dul melo yooyu rek wahyu mën na ko ca fekk malaayka mi dana ca ñëw ak melo nga xam ne yàlla tànn na aaya yii mu joxe ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam nii wahyu daf daan ñëw ci jamono ju nekk ma ne bu xasee ñëw nag sallallahu alayhi wasallam waru gar bi njëkk a war ci moom mooy na ko xamle ko publier bu dee lu ñu war a jëfee ñu daal di fi saasi la daal di war a mbindeef yépp ñu jëfe ko bu dee lu muy santaane ñëpp dañ koo daal di war a def fi saasi bu dee lu ñuy tere dañ koo daal di war a bàyyi fi saasi bu dee leneen lu muy xamle it ñëpp dañ ko war a daal di xamle fi saasi mu amoon nag ay secrétaire maanaam ay script yoo xam ne ñoo koy bindal bu wax yu ñëwee nga xam ni kon alquran dañ cee waraloon ñaar dañ cee waraloon bind yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawul bindloo kenn rek ñaare ko daan bind wala ñett ba noppi mokkal boole bind ak mokkal ngir alquran ji ñu wattu ko ba dara du ci réer dara du ci jaxasoo dara du ci manqué dara du ci yokk itam lu ci bokkul xam ngeen ne bi nga xamee ne sallallahu alayhi wasallam jóge na fi gannaaw dañ daan bind aaya yi ci yaxu gëléem wala ci bant bu ñu yett wala ci doj wu weex ci lañ ko daan bind muy matériel bu diis
kenn dajalewu ko ci def ko mushaf ba sallallahu alayhi wasallam jóge fi xam ngeen ne bi fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee dafa am ci arab yi ñoo xam ne dañoo woote ak yonent ne ñoom yonent lañu Musaylimatul Kazzab bokk kenn la ci al aswadul ansi Musaylima nag moo nekkoon fu ñuy wax Yamaama bi nga xamee ne Sidna Abu Bakar nee na jullit ñi daje leen ngeen waaj ñu rey waa jooju nga xam ne yéefar bu bon bi woote ne yàllaa ko yónni te yàlla yónniwu ko xeex ba di xeex bu metti metti ndax Musaylima dajale na waaye Yamaama yépp ak ñi leen wër gëmloo leen ne leen yàllaa ko yónni ba sosoon alquranam muy alquran ju reelu ba ñu jógee ci xare boobu ñu dal di nettali Seydina Omar ne ko qurraa yi mooy ñi nga xam ne ñoo mokkaloon alquran ci jamono yonent bi te kenn dajaliwu ko ñi nga xam ne aaya ji wàcc rek mokkal nañ ko ñu ci bari ñu rey leen ci xare boobu Seydina Omar daal di ne Seydina Abubakar li ma gis daal moo di borom alquran yi daañu jeex ci xare yi ndax lii xew ci Yamaama beneen xare bu ñëw te metti lu mel nii dana ca am te wax yu ñëwatul kon nag dajale kaamil bi bind ko mooy li njëkk a war mu ne ko man nan laay defee loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam defu ko woon Sidna Umar ne ko ah man de lii mooy sama xalaat mu ne ko wool ma Zayd ibn Sabit bokk na ci fukk yi nga xam ne bii ñu xaree Badar ñi amul woon lu ñu jote seen bopp muy ñi ñu jàppoon ci xare ba mënoon leen a rey mënoon leen a laaj ak njot ci xalaatu Sidna Abu Bakar ak yonent bi te Sidna Umar andu ca ñu bañ leen a rey bañ leen a def jaam yóbbu leen lu dul laaj leen ak njot ñi amul woon njot yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen kenn ku ci amul njot te mën a bind na jàngal fukki xaleel ci doomi jullit ñi mu di ak njotam xam ngeen ne booba mbind ngi soog a daanaka dugg si Arabie saoudite booba tuddul Arabie saoudite yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi ko mag tuuti ñu demee nekk Abu Sufyan bàyyi Muawiya ibn Abi Sufyan fekk ne jamono yi nga xam ne mbind ngi soog a tàmbalee dugg Makka xam ngeen ne mbind bi mu duggee Makka arab li linguiste yi di wax possibilité maanaam xaraf li ñuy tudd liñ ci mën a bind fukki xaraf rek la ak juróom te lamiñu arab am na ci possibilité ñaar fukk ak juróom ñett fukk ak ñett yi ci des yépp ñi war a xalaat nan lañ ko war a bindee ba ñu mën koo jàng yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam digle signes yooyu nga xam ne mooy tomb yi nga xam ne diggante taa amul tomb mën nañ koo jànge baa mën nañ koo jànge noon mën nañ koo jànge yaa yooyu yépp di ay possibilités yoo xam ne làmmuñu arab amoon na ko waaye mënuñu koo bind sallallahu alayhi wasallam joxe woon ndigalu ñu sos tomb yooyu nga xam ne mooy teqale diggante yaa ak taa ak baa ak noon ak faa xaaf ba muy jeex ba fukk ak ñett yooyu ñëw arab yi ni ki saaba yi def ci ay effort góorgóorlu ba nga xam ne bind nañu alxuraan gannaaw mbind mi arab yi moomuñu ko woon waaye fexe nañu ba bindee alxuraan mbindi moo xam ne ci arab benn langue mënuñu ko caa bind bañ mën koo jàngee ni ñu koy jàngee ci arab muy na alxuraan wàccee woon bi nga xamee ne nag woo nañu Zayd ibn Sabit mu ñëw Sidna Abubakar ne ko Omar mii de daf may sant ne naa dajale alxuraan ji te man lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam deful woon nan laa koy defee dama la woo nag ngir boo àndeek moom ci xalaat ma fekk si leen boo àndeek man ma bàyyil mbir moom bañ koo def Zayd ibn Sabit nee na ma daw ne ko man ñemewuma loolu ñu toog Sidna Omar ne dënd ba mu yàgg mu ne ko waaw dama lay laaj yow Sidna Abubakar ndax boo defee loolu boo ko bindee xett li nit ñi alxuraan bañ a réer ndax benn ay dana la ci fekk mu xalaat ne ko ah déedéet dara du ma ci fekk nag jox mu ne ko kon def ko Sidna Abubakar nag xolam dal ci dajale kaamil bi muy dajale kaamil bi commission la wut Zayd ibn Sabit moom nga xam ne bokkoon na ci ñi daan bindal yonent bi ñett ñu daan bindal yonent bi la booleeg ñeneen juróom benn ñu daje mu charte leen ne leen bu leen jël mukk koo xam ne kii dafa sottee ci kenn koo xam ne kii yonent bi ci boppam moo ko def imla moo ko dicté mu bind na ngeen sottee ci kooku te bu leen fekk lu ñu bind rek ngeen sotti ko te mokkaluñ ko na aaya ju ci nekk ñaari seede bind ñaari bind ñu bokkewul ñoo xam ne bokkuñu ku leen bind te kenn ku nekk jëlee ci yonent bi akub mokkal ñu topp ko noonu ba aaya téere bi mat ñu dajale ko topp ko moo njëkk a nekk mushaf Sidna
Abubakar bi mu fi jógee jox ko Sidna Omar bi mu fi jógee bàyyee ko famiyam doomam joo xam ne soxna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la woon mu di sayyidatuna Hafsa moom mujjee kaamil boobu waaye adduna di dem ba bi ñuy xeex Arménie muy xeex boo xam ne goxi arab yépp ak réewi arab yépp daje nañ fa di xeex ñu gis ni ñuy jànge alquran wuute boo xam ne tiital na ñu bari ci saxaaba yi ñu gis ne lii itam bu wéyee daañu dem ba alquran dana nekk lu mel ne toolu pël fu waay jot jaar Xuzayfa ibnul Yamaan ba mu jógee ci xare ba jubalul këram dafa jubal kër Sidna Ousmane mu doonoon xalifa bi mu àggee ne ko Ousmane xeet wi mu ne ko lu xew mu ne ko xare bii ma demoon daal lu ci xew ngir mu réy la ci jullit ñi moo di gàddi arab yi seen wuuteeg waxiin seen wuuteeg jàngiin seen wuuteeg jógaliinu baat seen wuute al irab wuute googu dugal nañ ko ci alquran kenn ku ne na ngay jàngee wuute naag sa moroom wuute gu bari Seydina Ousmane woo Zayd ibn Sabit moo ma la jiite woon commission bu njëkk ba boole koog ñeneen ñaar ñoo xam ne Seydina Abubakar defoon ñoom itam bokkoon nañ ca ña doon bind mu njëkk ma ne leen nag bu leen seeti kaamil bi Hafsa amee joxati ko ay charte yu mel ne yi nga xam ne moom lañ joxoon ñee bi nga xamee ne àggale nañ ñoom it seen liggéey ñu indi nag ab Sayyidatuna Hafsa bi nga xamee ne nanguwu ko woon a jox Seydina Ousmane lu mu giñal ko ci yàlla ne ko bu ma noppee danaa la ko delloo ñu dendale ñaari kaamil yi amul benn wuute lu dul ne orthographe maanaam graphie bindin bi gën na arab orthographe bi gën naa mat ci kaamil bu mujj bi Seydina Ousmane nag daal di bind lu mat juróom-ñaari kaamil ñii ne ñeent daal di ko yónnee ci gox yi l'islam yépp daal di ne beneen kaamil bu mu fekkoon nañ ko lakk loolu am nañu ci amoon ay xalaat naan Ousmane warul woon a def loolu yonent bi waru koo def ndax defu ko woon gannaaw kon yonent bi defu ko woon Sidna Abubakar defu ko woon warul woon a indi benn kaamilu boppam rek te fekk na Sidna Ousmane loolu mu def mooy lii dëgg gannaaw xalifa la nag ndigalam ci la jullit ñëpp war a jaar ba alxuraan yi nga xam ne wuute woon nag loolu boo jàngee Muxtasar Cheikh Khalil da nga gis koo xam ne kii mushafam wuute naag mushafu Sidna Ousmane bu la jiitee ci julli sax da ngaa war a baamuwaat Seydina Abdullah ibn Mas'ud ci saxaaba yi la bokkoon na si ñi njëkkoon a mokkal alquran day jàng fa iza qudiyati salaatu du jàng fantashiru famdu fil ardi lay jàng waaye boo toppee ci kuy jàngee noonu alquran da nga war a baabuwaat sa julli du baax ndax weddi nga ndigalal Seydina Ousmane te moo fi wutu woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne nag alquran wuute naag téere yu njëkk yi fi ne woon ndax wuute gi ñu wuute alquran moom kéemaanu yàlla la koo xam ne dafa ñëw wax ak bindee fii muy lu ñu tuddee alwahyul matluwu mu wuuteeg alwahyul xayrul matluwi wuute itam ak ilham alwahyul matluwi moo di arab yi du ñu woon nitu bind wala nitu jàng ni ma waxee ne mbind daf doon soog a dugg si ci réewi arab yi ci jamonoy Abu Sufyaan mi nga xam ne lim mage yonente bi bariwul noonu ay fukki at ak yooyu la daf daan def buy jàng alquran ku fa nekk rek dal di tuub ku fa nekk rek sarangooñ yi sottiku arab yi bi ñu bañee nit ñi tuub dañoo tere woon ne bu kenn déglooti Muhammad buy jàng alquran bu masaan toog ci néegam guddi bu yëkkatee baatam ak ni baatam neexe ak taqati yi mu koy booleeg iqaa yi benn mbindeef mënu koo dégg te dégg arab te dalloo di wàcc daanu ci suuf ñi ko doon tere ñu toog benn bis dégg baatam mu tàmbalee jàng amatuñu jàmm ñu dal di génn wàcc seen lal génn seen néeg topp lëndëm gi kenn ku ci nekk dikk ci koñu benn koñ ci néeg bi te yëgoo wuñu déglu muy tari ba fajar mënuñoo dem ba fajar ñuy soog di jaar ci yoon wi di dellu bi ñuy dellu ñu daje ci yoon wi dal ne waaw nun ñii di tere ku déglu Muhammad ndax bañ nit ñëpp fekk si ko ci diineem ji nun bu ñu dee sàcc di ko déglu bu ko nit ñi yëgee nun kon dootu nu mën a tere kenn mu déglu si Muhammad te Muhammad mii li mu nekkee ak njabar la téeréem bi ak alxuraanam ji muy jàng daal kéemaanu yàlla la goo xam ne bu nu mënu la fexe ba nit ñi duñ ko dégg rek du nu mën a fexe ba kenn du dugg ci diineem ji ñu daal di lim ñi nga xam ne ñëpp dugg nañ ci diine ji ndax alquran ñoom seen bopp nag ñu yeddante daal di giñ waat ne dootuñu defati lii mukk ndax bu ko arab yi déggee dootuñu mën a tere kenn waaye ci ëllëg sa ba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tàmbaleetee di jàng ba mu yëkkatee baatam dañoo daal di rocci kooti jaar fañ jaaroon kenn ku ci nekk fa nga toogoon nga ne fa tot di déglu ba fajar bi ñuy dellu ñu daal di yeddanteeti ba muy ñetti yoon ñu soog a nag giñ waat nag
ne dootuñu ko defate sallallahu alayhi wa sallam ni nga xam ne noonu lay jànge alquran jàngaloon na ko saxaaba yi. Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari benn bis dafay jàng yonent bi sallallahu alayhi wa sallam romb ko mënatu la dem déglu ko mu jàng mu yàgg fa lool bi mu demee ba ca ëllëg sa Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari yi ñëw sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow day dégg naa la ngay jàng alquran kenn musu la dégg loolu yow dafa mel ne jox nañ la mukk ci àdduna tubaab yi ci seen bopp sax arabisant yi nga ci xam ne dañoo jàng wala ay islamologue dañoo jàng arab bu baax a baax dañoo posé question wu ne li nu jaaxal ba léegi moo di bi alquran di wàcc jamono yi muy wàccee langue arabe fi mu toll woon ci perfection ci mataay ak fi alquran wàccee daraja ji mu àgg seen diggante marahil yu dul jeex la loolu mooy li nga xam ne ba léegi kenn xamul nuñ ko expliquer ñoom ñi gëmul ne alquran ca yàlla la jóge ñoo xamul nañ ko expliquer waaye ñi xam ne wax yàlla xam nañ ne yàlla moom dara tëwu ko te mën na kéemaan ju ne buñ delloo ci alquran bu fekkente ne noo ngi ciy waxtaan wax graphie bi waxoon nañ ne tomb yi sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk a joxe ndigal jot nañ ci Taif ci jamono yi Muawiya ibn Abi Sufyan lettre yoo xam ne bindoon ne ko nu gis ni nga xamee ne bi mbind mi duggee ci réewu arab yi te arab yi bi ñu tuubee di bind alxuraan di ko jàng liñ ci yokk niñ yokkaate mbind mi niñ ko perfectionné nu gis nag ne ba tey masque yi ñëwul daañu bind def tomb yi yépp ak fi aaya yi jeexe waaye ba tey kenn maas ko benn gouverneur bu ñuy wax Hajjaj ibnu Yusufa xam ne dafa njëkkoon di jàngale alxuraan bi mu daata nekk waali bi mu daata nekk gouverneur moo sos masque yi ñu xam ne kon téere bi àgg na foo xam ne kenn dootu ko yàq lu dul ko sàggan tomb yi ñëw na masque yi ñëw na ni ko sëñ Tuubaa wax ci Masaalikul Jinaan wa shaklahu qad ahdasuhu wa nuqat siyaanatan laha min al-lahni faqat alquran ci kéemaane gi nga xam ne moom la yéeme doomu aadama bi nga xam ne mi ngi koy jàng bu fekkente ne entraîné na boppam ci tafakkur mooy lan mooy li tubaab di wax méditation mooy xalaat alquran xam ngeen ne bu xolu nit ki setee du doy ne mukk ci alquran fu mu toll mën na jàng alquran limaamu Shafii yi dafa ne da ngeen di jàng alquran ba àggale jóg di dem man bu ma jullee gee bu ma ubbee kaamil bi du ma ko ub lu dul ma war a julli fajar Seydina Shafii moomu moo ne seet naa li nekk diggante ñaari fegguy kaamil bi suñu borom xamal ma lépp ba mu des ñetti xaraf xam ngeen ne alquran nit ki day àgg ci jenn aaya ji mu jàng xam ci loo xam ne buñ ko bindoon ci ay téere yi dul jeex day diis Seydina Ali nee na fatihatul kitab mën naa cee shara loo xam ne dana diis ñeen fukki gëléem fatiha rek lu diis ñeen fukki gëléem xam ngeen ne borom xol bu leer bu yàlla ubbi déggloo ko alquran moo ko mën Ali ibn Abi Talib nee na bu fekkoonte ne tegal nañ ma njeganaay giñ naa ci li ñuy jaamu ne tàbbal naa sama lamiñ ci sama biir gémmiñ moo di noppi naa diir bu yàgg wéet diir bu yàgg di xalaat màggug suñu borom gi di xalaat ca dëngaam gi di xalaat jëfam yu rëy yi di xalaat kéemaanam yi ba sama xol fees dell ak yàlla ma dëkk ci loolu yàgg ci ba nga xam ne suñu borom ubbil na ma malakut buñ ma tegaloon njeganaay ma toog ci danaa atte ahlu tawret ci seen tawret atte waa ahlu linjil ci seen injil atte waa alquran ji ci seen alquran te nag amul lenn loo xam ne ci xeetu xam-xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam déey na ma ko ci mbindeef yi waaye nag suñu borom bu ko soobee mu déggloo ab jaamam alquran nga xam ne kon ci dégg alquran la Ali ibn Abi Talib xamee loolu bi nga xamee ne Zeynul Abidin mi nga xam ne mooy doomi Seydina Huseyn mi doomi Seydina Ali wax na ne inni la aktumu min ilmi jawahirahu kay la yara daaka zu jahlin fa yaftatina wa qad taqaddama fi hadha abu hasan ila al-husayn wa awsa qablahu al-hasana mu ne ya rabb jawhara ilmin law abuhu bihi laqila li anta mimman ya'budu al-wasana wala istahalla rijalul muslimuna dami yarawna aqbaha ma yatuna hasana bu leen gaawantu danaa ñëw ci Cheikh Ahmadou Bamba ak alquran li may def introduction la rek Sayyiduna Waseynu doomam mu di Sayyiduna Aliyun Zeynul Abidina moo wax ne sama xam-xam bi ma yàlla xamal ci alquran la ca gën a sell la ca gën a xóot dama koy nëbb ndax bu ma ko feeñalee ku xamul dana dugg ci fitna ndax kon dana am jullit ñu gëm yàlla gëm yonent bi daañu ne rey ma dagan na
sidina Abu Hurayra nee na jëleel naa leen ci yonent bi ñaari mbuusi xam-xam benn bi feeñalal naa leen ko bi ci des bu ma ci ŋaaŋoon dara rek ñu dagg sama baat bi Abdullah ibnu Abbas nee na allahu alladi xalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mislahunna yatanazzalu al-amru baynahunna li ta'lamu anna allaha ala kulli shay'in qadir wa anna allaha ahata bi kulli shay'in ilman aaya ji moo ko firi woon ñu dagg fii sama put mi am na ci ku mënul awliya yi koo xam ne biñ ko ne dañoo bëgg nga waxtaanal ñu ci xaqiqa dafa ne tànnal leen ma ci yéen sama taalibe yi nañ ma ci tànnal ñeen fukk ñi ci ëpp xam-xam ñu tànn ñeen fukk ñi ci ëpp xam-xam mu ne leen tànnal leen ma ci ñeent ñi ci raw ñu tànn ñeent ña ci raw ñu ñëw mu ne leen lu ngeen bëgg ci man ne ko danoo bëgg nga firi nu jenn aay alquran xamal nu ci mbóot yi nga xam ne moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ma min harfin min hurufil qur'ani illa wala bahrun wa batnun walil batni batnun ila sab'ati abtunin amul benn xaraf ci alquran lu dul am na biir am biti biir booba amati biir biir booba am biir am biir ba muy juróom-ñaari biir mu ne leen gis ngeen yéen ñii ñu tànn bu ma ci waxoon dara yéen a njëkk a àtte ne nañ ma rey xam ne kon suñu borom nëbb na ci alquran lépp loo xam ne lii day ami ba saa taxaw wala bi dañu ne lépp lu ulama yi wax ñu ngi ko jëlee ci day leeral hadis waaye bépp hadis bu yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax day leeral alquran te yonente bi sallallahu alayhi wasallam zahir bi tuuti la ci wax waxul ci baatin bi dara ndax sallallahu taala alayhi wasallam moom rek a dégg alquran te am na ci loo xam ne moom ci boppam nee na suñu borom tabaraka wa taala moo ko xam ngeen ne bu leen nit ne ngeen wax dara lu jógee ci baatin ñu ne leen loolu ñëwul ci alquran ku réere ko wax ndax gannaaw xamul alquran boo ko ne alif laam mim alif gi lu mu tekki du ko xam laam gi lu mu tekki du ko xam mim gi lu ko tekki du ko xam bu la ne nangam amul ci alquran wax na wax joo xam ne waxi jaahil la te waxi ku ñeme lan te réere ko tax a ñeme ñu ne alquran alkarim melaw suñu borom la woo xam ne du mbindeef almihnatu bi xalqil qur'ani lu siiw la wala maa yi ko fekkee dóor nañ leen ci Seydina Ahmad ibn Hanbal dóor nañ ko ci ñeent fukki yar ba mu xëm ñu teg bojjukaay ci kawam bi ñu ko tëralee di ci yéeg di ci bajantu bi muy julli bi mu ximmalikoo bay julli mbub mi taq di pag deret ñu ne ko baamu waatal mu ne Seydina Omar bi ko Abu Lu'lu jamee booba jam baa ngi nàcc ci deret mu julli mu àggale julleem kon du ma baamu bi nga xamee nag al qawlu bi xalqil qur'ani passé na wala maa yi nga xam ne dañoo ragaloon bëgg jàmm ba li ñuy wax taqiya ñu def ko mooy daal di ne alquran maxluq te fekk gëmuñu ko waaye Maamun Mu'tasim Waasiq ñoo leen doon duma kenn ku fi jógee ka ko wuutu taxaw ci bëgg a wax loo ulama yu loolu ndax xalaati Mu'tazila la te ñoom ay Mu'tazila la ñu woon ñu bokkoon ci Mu'tazila yi bi nga xamee ne wax nañ leen loolu te Ahmad ibn Hanbal bokk ci ñi résister ba nga xam ne not na ba Mutawakkil ñëw Mutawakkil moom amul xalaat boobu mu daal di dimbali nag ahlu sunnati gaa ñi dellu ci alquran ñu ne alquran kon mooy ndey bépp xam-xam bu ñëw ci àdduna gannaaw mooy ndey xam-xam bépp bu ñëw ci àdduna ñu gis ne kon alquran moom buy wax wuti nag téere yi woon wax naa ne texte révélé la du texte inspiré waaye bi nga xamee ne boo dee jàng fii mu nekk bible wala ngay jàng linjil wala zabur wala tawraat dañuy nettali xabaar boo xam ne dafa xewoon mu mel ne nit doomu aadama bind diw ba mu defee nangam def nangam yonent sangam ba mu jaaree bi def sangam ba mu xaree sangam diw sangam mi ko jaaxaloon nangam la jaaree ak moom ba def nangam ba def nangam mu mel ne kuy jàng histoire alquran moom nettaliwul noonu ñu nettali moom dafa évoqué maanaam récité nettaliwul dafa yeete bi mooy bépp boo xamee ne jamono yi waare ñëw na la nga xam ne lii xew la ko garabaloon bu njëkk wala ña fa jaaroon la leen xettali woon wala ña fa jaaroon nañu mele woon loola la alxuraan di indi moo tax nga gis muy laal benn xisa mu laal ca tuuti dellu feneen laalate ca tuuti dellu laalate ca tuuti dolli laalate ca tuuti lépp lu mu fi indi rek daf fekk ne ndax am na loo xam ne ci ñi muy faj dafa mel ne docteur boo xam ne dafa teg garab yépp nit ki ci dundam gépp lu ko jot mu fab li nga xam ne mooy li koy faj def indi ko ca da nga fekk jàngoro joo xam ne dafa mel ne jàngoro ji ko daloon te nga fajoon ko nga xam ne la nga ko fajoon nga ko war a fajewaat wala lu nuroog la nga ko fajewoon te am leneen lu ca yokk lu bokkul ak loola moo tax alquran di nu nettali xissa boo xam ne daf koy nettaliwaat fii nettalee ko fee du caagee ni mu di répétition lu ñuy wax répétition déedéet daf fekk na garab la guy faje ni ma waxee nag ne alquran kon ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon la mel ba tey
benn téere boo xam ne bii bind nañ ko ci arab boo xam ne bi jiitu na alquran amul it benn téere boo xam ne bii nañ ko bindee woon la mel dara sikku ca dara yàqu ca bu mag alquran amul. bu ñu dee wax les chansons de geste wala les poèmes homériques bi ñu ko daataan fixé beneen nii la fekk na alquran wàcc lu yàgg te daf daan wëndeelu ñu ci di yokk ak di wàññi di jekkal di dindi di defaraat ba mu àgg si fi mu àgg alquran nag mooy ni nga xam ne noonu la meloon ñu ne alquran yonente bi sallallahu alayhi wasallam gannaaw nii mu tëddee nii ci kaamil bi wàccewul noonu toftaloowul noonu waaye aaya ji wàcc sallallahu alayhi wasallam dafay wax béréb ba mu war a bokk ca saar sàngam ñu ne kon saar wu ci nekk ni aaya yi toftaloowul woon noonu waaye noonu la ko yonente bi noonu la ko santaane am nag ñu ne téeméeri saar yi fukk ak ñeent moom ni ñu tegloo moom Seydina Ousmane a ko def waaye ñooñu wax loolu itam seeni wax wérul yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo daan tegtale ndax ñooñu ñoo wax ne bi nga xamee ne Seydina Ousmane dajale nañ suuratul Anfaal ba mu àgg dajale suuratul Tawbati ba mu àgg bindu ñu ci bismillahir rahmanir rahim biñ ko laajee mu ne suuratul Anfaal bi muy wàcc ci njaal beenu gàddaay gi la suuratul Tawbati daanaka ci mujj la wàcc diggante bi nag xamuñu ndax wii suuratul Anfaal yi dafa bokk ci suuratul Tawbati muy wenn saar ndax saar yi ko seq yëpp dañoo sut suuratul Anfaal yi dafa gàtt ñu ne kon dafa bokk ci wii wala bokku ci gannaaw wóoruma saaru boppam la wala dafa bokk ci suuratul Tawbati muy wenn saar ma bind ko sësale ko ci bancee def bismillahir rahmanir rahim wante du wax ji gën a wér wax ji gën a wér moo di ne loolu xalaat bu ñu teg Seydina Ousmane la wala mu doonoon xalaatu boppam waaye noonu lañ fekkee woon yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi daan wax tàmbalee leen bismillahir rahmanir rahim moo ko kilee noonu mu di ay wax ndax hadis boobu ñëwul ci sahihul Bukhari ñëwul ci sahihul Muslim Bukhari Muslim indi wuñ ko te silsila bi nga xam ne moo ko toxal am na ci koo xam ne dañ ko tuddee dañ ne majhul la umpule nañ ko xamuñu ko nu ne alquran buñ gisee ne alquran sëñ bi xasida gu gudd gu mu woy rek mujj bi alquran la ci tagg alquran la ci tagg wax ci alquran ay kawteef ak njëriñ yoo xam ne mbindeef yi xamuñu ko ndax dafa jaar alquran foo xam ne yeneen mbindeef yi jaaruñu fa alquran suñu borom defal ko ci loo xam ne defalu ko ci yeneen mbindeef yi benn jëm ma daf ma doon nettali ci Ndar ne ma moom sëñ Muhsin sax defe naan la ma wax wala keneen ku bokk ak moom jàng ñaareelu kaamil bi mu bind yaayam dafa gént ñu ne ko kat sa doom mu ngi bind kaamil waaye joxagul alquran xàqam ndax joxagu ko borom mu tontu ci gént gi ne ko kan mooy borom alquran mu ne ko Cheikh Ahmadou Bamba mu ne ko nag kon na nga bind kaamil yóbbul ko ko mu bind kaamil indil ko ci njaareem bi mu dikkee nettali ko gént gi mu ne ko ndaxam ba nga agseegul nee nañu ma sa tont mu ngi ci téere bi yëkkatil téere mu yëkkati téere teg mu ne ko yëkkatil bi ci topp mu yëkkati ba ca tegu teg mu ne ko yëkkatil bi ci teg mu yëkkati ba ca tegu mu ne ko indi ko mu indi daal di ne xàcc dal ci mallakanil qur'ana tamlikan yadum suñu borom moom loo na ma alquran moom loo goo xam ne day sax ba faw bi mu dikkee dana waxoon ne alquran kon gannaaw moom kawteefu yàlla la goo xam ne kenn du xam ak kéemaaneem lu dul borom xol bu set bi borom xol bu set bi nga xam ne bëgg na yàlla te tàmmal na boppam tafakkur ak tazakkur al fikru wa dhikru al fikru ni waxoon ne mooy buntu xam-xam sëñ bi wax na ko ci Masaalikul Jinaan al fikru mooy lan jëmm ji nga xam ne gëm na alquran gëm na bis penc ba gëm na tiraayu bàmmeel gëm na sukuraat gëm na jéggi siraat ak taxawaayu bis ba ak i kawtéefam kenn du gis kéemaani suñu borom yi lu dul nit koo xam ne sellal na ruuxam sellal xolam sellal ay cëram ci mooy yàlla kooku na muy gisee kawtéefi suñu borom yi ni Sidna Abubakar radiyallahu anhu waxee ne musuma gis lenn du dul gis naa ca yàlla alquran ñaax jullit ñi ci ñàkk a waaru ci kéemaan yi wa ka'ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruna alayha wa hum anha mu'riduna bari na kawtéefi yàlla yu nekk ci kaw suuf ak ci asamaan si ñu di ko romb te duñ ca waaru dafa am benn téere boo xam ne l'imam al-Ghazali yu daf ca wax muy ihya ulumuddin al imkaan laysa fil imkaani abda'u mimma kaana bokkul ci li jàppandi lu gën a yéeme kawnu bi maanaam alam bi suñu borom bind
lu ko mën a gën a mën a kéemaane amul fuqaha yi indi ci coow yu bari dingat ko ci ñu ne ñu sukkandiku ci seeni weddi ne dafa bëgg a wax ne kon suñu borom mënul lu gën a yéeme adduna bi adduna bu ma ko waxee jubluma ci suuf si rek jublu naa ci biddéew yi ak jant bi jublu naa ci asamaan yi yépp asamaan yi juróom-ñaar ba kursi yu mi ko ëmb ba kursi ci boppam aras bi ko ëmb lépp lu suñu borom bind man al alam maanaam universalité ñu ne kon ñu seet ne borom xam-xam yi baatin yépp d'accord nañu ak l'imam al-Ghazali borom xam-xam yi fiq yépp contre nañu l'imam al-Ghazali ñi ko xam ne dañoo ànd ak moom ñu leerale wax woowu wax joo xam ne taxul mu gëmloo ñi ko weddi ñun suñu borom may nu ci dégg boo xam ne yàgg nañ ko waaje bind boo seetee al Ibriz Ahmad ibn Mubarak mi doon taalibe Cheikh Abdul Aziz Dabakh te mu doon nit koo xam ne mufti la woon dafa jàngoon fiq ba nga xam ne masala moo ko indil mu wax la ci xew mu fekk nag ulama yi am masala yu bari yu ñu wóote te xamuñu lu ciy dëgg mu daan ko laaj Cheikh Abdul Aziz Dabakh Cheikh Abdul Aziz Dabakh di ko tekki ba xolam sedd te koo ko jàngul mësul jàng dara xamul dara ci alquran waaye leer gi xolam leer xamal na ko xaqaa'iq yi Cheikh Abdul Aziz Dabakh nag bi nga xamee ne Ahmadu Mubarak xës na yéene bind téere bi nga xam ne ci lay weddee dal ci kaw wàllu yooyu nga xam ne yépp ànd nañu xasaali yi ci misaal ci laysa fil imkaani abda'u mimma kaana te misaal ko te moom loola seddul xolam pour moom xasaali yi waxul loolu dañ koo dugal ci ay téereem bi mu tëddee ba guddi xam ne suba lay tàmbalee bind téere bi mu gis Cheikh Abdul Aziz Dabakh fekk booba Cheikh Abdul Aziz Dabakh nelaw na génn na àdduna Cheikh Abdul Aziz Dabakh fab loxoom dugal ko ci loxo Ahmadu Mubarak rabbe seen ñaari loxo yi nii téye ko nii ñu tuddee tashbik ci arab ne ko tash ak orma yonent bi sallallahu alayhi wasallam tashbiku nabi dama lay xamal ne xasaali mii ngay bëgg a bindal ëllëg wàlli yu mag la bul wax ci moom dara lu yellul xutba la te li mu wax dara du ci dañ xasaali yi bokk na ci ñi ànd ak man suñu borom jox na ko yére yoo xam ne waxtu ma ko gisee xeeb sama bopp Ahmadu Mubarak weddina laysa fil imkaani abda'u mimma kaana xasaali yi waxu ko weddi ñi nga xam ne itam ñoo leeral loolu mu ne ñooñu rëy gi nga xam ne moom la xasaali yu rëy ci xam-xam rek moo tax ñu ragal ko ba mu ñemewu ñoo weddi waxam ñu gëm ne moo ko wax ñu bëgg koo leeral te ñooñu xamul ne Muhyiddin Ibn Arabi ngi ci Cheikh Abdul Karim al Jilani ngi ci Cheikh Ahmad Tidiane ngi ci ak Tunisi yoo ngi ci mën nañ ne ahlu tasawuf foxoolul usuliyina ak foxoolu kumalil awliya yi ñëpp ngi ci biir dañu fàtte ne yéemu dafa am ay ponk li ñu yéem ak ki koy yéem ak lim ci yéem lii mën na yéeme yéeme gu nekk waaye bu yéemul ki koy yéem moom bu ci yéemuwul du doon kéemaan du fa am nit ku nekk li nga xamul nga yéem waaye li nga miin lu mu yéeme yéeme dootoo ko yéem bu fekkee ne yéeg kéemaan rek la ñuy wax ñoom dañoo jaawale laysa fil imkaani abda'u mimma kaana ak laysa fil imkaani ahsanu wala akmalu mimma kaana Xasaali yi waxul laysa fil imkaani akmalu mimma kaana bu waxoon loolu ñu mën koo dingat wala mu ne laysa fil imkaani ajmalu mimma kaana wala mu ne laysa fil imkaani lenn lu dul abda'u te abda'u al badaatu mooy lu amul woon fenn te alam bi bu ko suñu borom di bind amul woon beneen alam bu am fenn badi as-samaawaati la alquran wax kon nag lu ñu sos la loo xam ne amul benn misaal boo xam ne ci lañ ko jaare léegi bu ñu seetee ne sànq leen ñay gënu koo yéeme kon rëyaay bokkul ak yi kéemtaan ki miin ñay di ko gis bis bu nekk te mosul gis sànq leen koy yéem waaye ñay du ko yéem alquran dafa ne afalaa yanzuruuna ila libili kayfa xuliqat xanaa yéemu leen xool leen gëleem niñ ko bindee gëleem ci kan la yéemu ci kan la yéeme arab yi nga xam ne gëleem suñu borom daf koo bind ngir fi ñu dëkk mu di désert bi gëleem di loo xam ne bu naanee tey mën na dox ci àll bi désert bi du gis ndox di dem ay fan mar du ko rey gëleem di loo xam ne mën na doxam bi bu koy dox dana dox lu yàgg du sonn mukk du aajo woo noppalu gëleem
gëléem di loo xam ne du fàtte mukk luñ ko defoon gëléem di loo xam ne meewam mi ci la arab yi mën a dund dëkk ci àll bi duñu bay duñu def dara gëléem di loo xam ne bu ñu xuufee karawam gi man cee ràbb ay yére man cee ràbb ay dëkkuwaay ay néeg yu ñuy dëkk man cee ràbb loolu lépp kéemaan googu suñu borom wëlbati xeli arab yi xeli jullit ñi ci ñoom ñi dëkk ci désert bi suñu borom indil leen lu mel noonu saxalal leen lu mel ne tàndarma nga xam ne du nëb du farax du yàqu mu dëppook seen façon gu dëkkin xeetu dëkkin woowu fi ñu nekk muy loo xam ne boo ko seetloo xam ne am na xel mu mag sëkk mu jéggi dayo moo xam ne moo dirigé adduna bi di ko jaare ci fa mu war a jaar nga xam ne ni borom benn xam-xam waxoon ne yenn borom xam-xam yi ne hasard maanaam dajante rek mën naa amal li am mu deen wan ne bu fekkonte ne dañoo indi benn nopp jaboot teg fii benn machine u bind machine u tàppe nopp jaboot bi yéeg ci kaw machine bi di bajantu bouton bu mu dal mu bind aw xaraf bu fekkee ne nopp jaboot bi ci noonu muy bajantoo bind na xasida gu mat sëkk gu rafet goo xam ne maanaam yi day dikk xaaf yi dikk taqaati yi dikk lépp mel na morom bu loolu mënee am rek ñu xam ne hasard mën na indi adduna ngeen xam ne kon suñu borom alquran ba alquran jeex borom xel yi la ci waxal inna fi zalika la zikra li ulil albabi kon borom xel yi rek ñooy yéemu ñooy waaru ñooy gëm ñooy nangu ñooy xamit baatin inna fi zalika li ibatan li ulil absari ñi nga xam ne ñooy borom gis yi nga xam ne luñ gis daañ ca seet kàttanu yàlla ak kawteefug yàlla buñ xoolee mbindeef mi dañu gis ne mbindeef mi nga xam ne suñu borom ca azal xamoon na waxtu wu muy ñëw ci adduna tànnal ko sexam bu dee doon góor bu dee doon jigéen tànnal ko jamono ju muy ñëwee tànnal ko réew mu muy ñëwee tànnal ko ña koy jur tànnal ko ña koy yar nga xam ne ruu ya ca yow ma alas nga xam ne ruu àndagul ak yaram mbokk amul ruu yi li doonoon ak mbokk moo doonoon askanante googu ñu askanante ruu gu nekk la mu laaj suñu borom ca jamono ji nga xam ne ci la war a nekk ci jaam bi ci la war a juddu ak fa mu war a jaar ña ko war a yar ña ko war a jàngal bu dee gëm bu dee weddi bu dee yeewu bu dee am chance bu dee ñàkk chance bu dee am tawfiq bu ko dee ñàkk nga seet ne loolu lépp suñu borom noppi woon na ca bu yàgg te dara du ci jàdd nga gis ne mbindeef mi boo seetee yi suñu borom boole ci moom mu di yu gën a kéemaane nga xam ne bu ñu ko seetoon benn usine yéemewul ne nit li daje ci moom yépp deret taflit sebrit meew yuur baxata lépp loo xam ne lii dara du ci jaxasoo lan lu nekk ak fa muy jaar si diit yi nga xam ne boo seetee cellules yi nga xam ne moo composé yuuru doomu aadama muy ay milliards te cellule bu ci nekk fa mu war a placé ak la ko placé nga xam ne bu doomu aadama yépp daje woon di ko jàng di jàng yuur rek di ko jàng ba ba adduna tukki duñ ko jeexal nga xam ne yuur ak ni muy xalaate ak ay xalaatam bu dee luy ñor bu dee lu ñorul bu dee lu mat bu dee lu matul ak na muy yëge nga xam ne yëg gi muy yëg gis gi muy gis li muy làmb di ko daj li muy dégg lépp nga aju ci yuur gi nga xam ne lu ci nekk cër bu ci nekk la muy def sëddit ga ca soqi ko am na tomb boo xam ne ca la sosu ca la sax ci yuur gi nga xam ne loolu lépp suñu borom def ko ba noppi teewul mu ne la xalqu samawati wala ni akbaru min xalqi naasi nga xam ne kon doomu aadama bi ni nga xam ne noonu la ko suñu borom bindee lépp loo gis ci adduna lu mu rafet yuur gi ko génne moo ko gën a yéeme nga gis invention yi nga xam ne moom la tubaab yi def ak découverte yi ñu dem ba yuur ci boppam doomu aadama àgg ci pexe mën a ubbi boppu nit ki sectionné ci yuur gi dagg ci loo xam ne buñ ko ci dindee lu mu bari xam-xam ba mu xamoon dara du ci wàññiku la mu mel na mu mele woon jikko ya dara du ci dañ lu dul rek luñ ko sant mu def dootu sañ a bañ luñ ko sant buñ ne ko woon daanul ci taal bi mu def ko luñ ko sant mu daal di koy def ñu mën a itam noonu ci boppam dindi ci yuur gi loo xam ne buñ ko dindee ci moom luñ ko wax dootu ko def mukk lu mu naroon a def buñ ko waxee dootu ko def mën a dindi it ci moom loo xam ne lii buñ ko dindee ci moom dootu def mukk lu dul loo xam ne lii luy gaañ nit la rek yooyu yëpp te yuuru doomu aadama moo ko génne doomu aadama dem ba mën a tëj laal benn bouton dal di xam lépp luy xew ci adduna bépp ci ay pexeem dem ba nga xam ne du buum du nekk ci diggante bi ngay janloo koo xam ne mu nga nekk yow yaa ngi nekk fa gën a sori ci sowu janloo ka gën a sori ci penku di dégg li muy wax di janloo xef bi muy xef yi bët yi doomu aadama mën a jóge ci suuf si nga xam ne ci la ko yàlla bindoon déel ko fi nga xam ne fii lay dekkee dem ci beneen planète
ci ay pexe yoo xam ne suñu borom daf ko xamal te amu ci dara loo xam ne moo ko sos lépp lu yàlla sàkkoon la defee ko defin woo xam ne bu ko jaaree li fii dana mën a àgg fii mu mel ne jigéen ji war a togg ceebu jën rek dem marché war a jënd jën waaye yi mu war a jënd yëpp nga xam ne bindul jën wi bindul ceeb bi bindul itam dawlin ji bindul soble si bindul dara loolu lépp da fekk yàlla bindu nga xam ne yooyu yëpp bu ko yàlla bindul woon du mën a togg ceebu jën bi nga xam ne kon borom xam-xam yi ñii inventé avion yi ñii inventé armes yi nga xam ne yu mën a tukkal adduna yi ak yooyu ñëpp nga xam ne suñu borom daf koo defoon ci biir suuf si xam jamono ya doomu aadama di àgg ci xelam mën a dindi loolu jëfandikoo ko nga xam ne dañuy àgg foo xam ne nit ñi daañu bari koo xam ne daañu xëttalikoo soxla yi dana ajoo ak soxla duggante ba nga xam ne li ñu daan war muy fas ak gëléem dootu mën a faj aajo yi suñu borom magnétisme électronique yëpp bindoon na ko def ko ci biir suuf si keroog ba nga xamee ne tën na aadama te di wax malaayika yi lim leen laaj ci yooyu yëpp nga xam ne xamuñu ci dara ndax duñu ñi war a dëkkee suuf si ñi war a dëkkee suuf si nag nga xam ne ñooy ñi war a jëfandikoo loolu nga xam ne ñoo koy jëriñoo ji te ñoo ko xam xanaa dafa kilé waaw kilé kon masas bu nu ne yooyu yëpp alquran junjoon na ko mu ne alquran junjoon na kahrba ak dynamite kahrba mooy électricité ak dynamite ak bépp taaqa bépp énergie boo xam ne am na ci àdduna waaye alquran science taxu koo jóg ndax science ba suñu borom nammee doomu aadama xalal ko boppam ndax mooy li koy dundal ci àdduna la ko jox xel mu mat bind yuur gi ni ma ko lii xew muy wa allama aadama lasmaa kullaha suma aradahum alal malaikati fa qaala anbiuni bi asmaai haulaai in kuntum sadiqina nga xam ne malaayika yi yooyu yëpp xamuñu ci dara ndax du ñu nekk xalifatullahi fil ardi du ñu wuutu yàlla ci kaw suuf si kon yooyu yëpp xamuñu ci dara doomu aadama yee ko xam loolu lépp ñëw ci alquran nga xam ne kon alquran bi mu dikkee ñëwul ngir jàngal nu science kon science suñu borom mi ngi nu ko fas yéenee jàngale ci xel mi mu nu sàkkal ci yuur gi mu bindee noonu suuf si nga xam ne ci la def yooyu yëpp ak ni mu wane doomu aadama tajriba alquran kon li mu dikkee li mu nuy jàngal lan la mooy li nu xamul te dara mënuñu koo xamal lu dul ab yonent lu dul alquran loolu lépp nag nekk ci alquran nekkin woo xam ne dafa koo fees del di àgg ci mën koo xam nga xam ne kon buntu boobu bi ci nit ki jaaree dana toog benn guddi bi mu xam ci loo xam ne mën na jàng fukki junni at mu xam ko ci genn guddi te loolu lépp muy fa iza sawaytuhu wa nafaxtu fi min ruuhi boobu ko suñu borom def préparation boobu mu ko préparé ni nu koy faral di misaal mel ne ku damm nit gi nit gu nooy ngir nar ci taale safara def ci pétrole wala def ci ay këyit ba nga xam ne booy laal rek safara yi muy tàkk mu préparé noonu doomu aadama ba nga xam ne lépp lu mu bëgg noonu la koy yombe muy taswiye boobu boo seetee kitaabu nafsi wa nga gis ne kon suñu borom tabaraka wa taala ni mu préparé doomu aadama ngir mu war a dem ba féete kaw malaayika yi ci wàllu jege yàlla ak ci wàllu xam-xam ak ci wàllu lu mu mën a doon noonu la mën a demee ba yées seytaane ci wàllu mbon ak ci wàllu pexe yu bon ak ci wàllu jëf yu bon mu indi nag nit ki ci kaw suuf indil ko alquran ne ko mu jàng alquran na topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam texeeg doomu aadama gi ci adduna ak ci àllaaxira nu gis ne ku mënul awliya yi bi ñëwee ñoom ñëpp kenn ku ci dem ba waratoo am sëriñ ndax sëriñ tegtal la mooy ki lay sëriñ bu àgg ci yàlla te mën a àggale ci yàlla yoon yim lay jaarale ba nga àgg ci yàlla yoon yooyu du wenn ndax ni nit ñi baree la yoon yi baree kon cheikhu tarxiya bi suñu borom xamal na ko ci xeeti xam-xam ci alquran loo xam ne mu ngi toll ne ni ay taalibeem baree benn taal nekk mu xam peppi yuuram xam ay siddiitam yépp xam fu ko seytaane jaar xam fi jàngoroom di ko duggee xam li ko yàqal xam la nga xam ne mooy fan yàqu-yàqu yooyu nga mooy raw fi médecin bi di jaarale malade bi ba wéral ko fi mu lay jaarale ba nga àgg ci yàlla moo raw loolu noonu nga xam ne noonu la sëriñ bi xamee xam-xam yooyu nga xam ne moo fond suuf si ak li ci jokk lépp nga xam ne kon mooy tegtal bi nga xam ne moo lay àggale ci yàlla bis boo demee ba àgg ci yàlla lu xaraam lay doon ci yow ndax boo àggee ci yàlla ba noppi jëmati ci menn mbindeef boo seetee alxuniyatu li taalibi tariqil xaqi dana ne la ne ko Ihya Ulum di waxe kii tukki àggagul mu jëm ca dëkk ba dana aajowoo tegtal ni ko sëñ bi waxe ci xol dana aajowoo gànnaay aajowoo làmp aajowoo yóbbal aajowoo yet wu muy sukkandikoo aajowoo ku koy tegtal aajowoo laxasaay